bismillahi irrahmani irrahim rabbi israh li sadri wa yassir li amri wahlul uqdatan min lisaani yafqahu qawli. mbokk yi ñu ngi leen di nuyu di leen ziyaara di leen baalu xaq te di leen baal xaq di ñaan sunu borom tabaraka wa taala mu dolli ñu tawfiix del si nañ ci seen darsu maqamatul xariri fanweereelu dars bi ak ñeent. mu wax ne falamma nusirat ba nga xamee na fëggeef na alkanaa inu tungaar ya. tungaar nag mooy la nga xam ne ca la ñuy def fett ya. bu nee falamma nusirat ba nga xamee ne fëggeef na mooy lu mel na bu ñu waxee ne sàq ma fëgg na bu ñu ko waxee lañ ci jullu mooy sàq ma jeex na. kon falammaa nusiratil kanaa'inu lañ ci jullu mooy ba nga xamee ne rek mboolem lu waay am xamoon julli nga ko. waaw mboolem lu waay xamoon daal ci loo war a wax loo war a génne ci xam-xamu adab ak balaaxa lépp sotti nga ko. falammaa nusiratil kanaa'inu dafay faral di jëfandikoo ay baat di ko jox yeneen maanaam. waaw moo tax mu ne falammaa nusirat ba nga xamee ne fëggeef na alkanaa'inu tungaar ya te mooy la nga xamante ni ca la ñuy def fett ya. wa faa at te dellu si assakaa'inu dal ya. wa rakadat te dal azzaazi'u ngelaw ya di way riddi. wa kaffata fegu almunaasiu aji xëccoo ja. wa sakanat te dal azzamaajiru coow ya. wa sakata te noppi almasjuuru kañu jàjji wa zaajiru ak aji jàjji ja. aqbala dal dinay dëgmal moom waa ji alal jamaati ci mbooloo ma. wa qaala mu wax ne laqad jitum dikke ngeen shay'an mbir iddan mu jommale. wa jurtum te ngeen jeng anil qasdi walif njugga jiddan lool. wa azamtum te ngeen màggal al izaama yaxya arrufaata wala boog arrufaati yadi way fonax. waftattum te ngeen jégg dayow filmay li ci jeng ga ilaa man jëm ci koo xam ne faatu na. wa xamastum te ngeen xeeb nag jiilakum seen maas gii allazina maas gi nga xam ne fiihim nekk na ci seen biir lakum ñeel leen allidaatu ay maas. wa naqadat tafasu almawaddaatu cofeel ya maahum ànd ak ñoom. mu ne ba nga xamee ne mbooleem lu waaye xamoon génn nga ko wax ko ba noppi dal ga daal di dellusi ngelaw ya doon riddi dal. waaw day joxe ay misaal rek. ku doon xëccoo fegu nekkatul di xëccoo. mboolem coow yoo xamante ni amoon na ca mbooloo ma kenn déggatu ko ñëpp ne tekk. ka nga xamante ni dañ ko doon jàjj waxatul dara waaye ka nga xamante ni da doon jàjjee itam waxatul dara. lépp daal dal na moom waa ji daal ma nga toogoon ca catal mbooloo ma mel ni ku xamul dara ci li ñuy wax waaye dafa bàyyi ba coow laag xuloo baag débat baag werante ya jeex tàkk ba ñépp dal ne tekk. ci la waa ji dal di jublu si nag mbooloo mi ne leen yéen dey dikke ngeen mbir moo xamante ni mu jommale la. tey tamit da ngeen a wàcc yoon wa. waaw li ngeen jaar du yoon. li ngeen di def du ak njub. li ngeen wax ak li ngeen fas du ak njub. ndax yéen a ngi màggal ay yax yoo xam ne yax yu fanax la. lañ tudd lu mooy gaa yi dañoo bëgg gëmloo nit ñi ne
ña fi jiitu woon lañ defoon kenn mënatut a ñëw def lu mel ne loola moo tax ma ne leen wa azzamtumul izama arrufaat waaw yéen daal da ngeen a bëgg a jël ñi nga xam ne ñoom ñoo fi jiitu woon bëgg a wane ne lañ defoon daal kenn mënatut a def lu mel ne moom moo waral nag ngeen màggal ñooña léegi nag ñi nga xamante ni dañoo jamonoonte ak yéen ngeen am ci ay maas am ci ay moroom ngeen xeeb leen jàpp ne ñoom mënatuñoo wax wala ñu bind lu mel ne ña fi jëkk lañ bindoon kon seenu coppeel yépp jël ngeen ko daal féetale leen ko daal di xeeb ñi nga xam ne nag ñoom ngeen jamonoonteel ngir ne ñoom mënatuñoo defati lu mel ne la fi ñuy njëkk ñi defoon mu ne leen anasiitum ndax da ngeen a fàtte yaa jahaabisatan naqdi yéen way gëstu kee wa mawaabisatal xalli ak way atte fecc ga wala aqdi ak fas ga maa la nga xam ne abrazat ku feeñal na ko tawaariful qaraa'i way maa la nga xam ne abrazathu feeñal na ko tawaariful qaraa'i way yeesi xel ya way yees xel ya wa barrasa taraw fii ci moom aljazau xale alal qaarihi ci mag min al ibaaraati ci xeeti waxin al muazzabati yal yu ñu sellal wal istiaaraati ak xeeti abbu al mustaazabati yal yu ñu neexlu war rasaa'ili ak xeeti leetar al muwassaxati yal yu ñu rafetal wal asaaji'i ak xeeti saj'u asaaji' mooy jamu saj'u xeeti saj'u mooy wax yoo xam ne daal dafay nuroo na mi daaneel dafay nuroo ay xeeti saj'u al mustamlaxati yal yu ñu xorom waaw mu ne yéen ñi nga xamante ne ay gëstukan ngeen ndax da ngeen a fàtte nag li nga xamante ni maanaam ñii doon ay gone nga xamante ni maanaam ci ginnaaw mag ñi lañ ñëw li nga xamante ni def nañ ko ñoom kat da nga gis sax ñoo xamante ni def nañ loo xam ne wax dëgg yàlla mag ñi defuñ ko fi woon waaw def nañ fi loo xam ne daal ci wàllu adab ak ci wàllu way ak ci wàllu balaaxa loo xamante ni ñi fi jiitu woon defuñ ko woon waaw raw nañ leen ci ay xeeti waxin yoo xamante ni yu ñu sellal la ak li ñuy tudde istiaaraat te mooy ab baat daal maanaam jël benn baat teg ko foo xamante ni danga ko jox beneen maanaa moo xamante ni bokkut ak maanaa mañ ko xame woon lu ñuy tudde istiaaraat yoo xam ne yu ñu neexlu la ak xeeti leetar yoo xamante ni wax dëgg yàlla rafet na rafet goo xamante ni xam ngeen ne lii mag ñi daawuñ ko def mënuñ àgguñ ca woon ñi ngi indi itam ay xeeti sañaw yoo xamante ni yu neex la yu ñu xoromlu la yoo xamante ni wax dëgg yàlla gisu leen ko woon te ñi nga xamante ni ay mag lañu woon ñoo fi jiitu woon kon li mu leen bëgg a gëm la mooy li ngeen bëgg a wax ne ñi fi jiitu woon ñoom kese ñoo fi mën a ñoo fi wax loo xamante ni wax nañ fi loo xamante ni daal ku ñëw seen ginnaaw mënatoo leen a dab loola la waa ji jubloo weddi moo tax mu xamal leen ne leen nit mën naa topp ci ginnaaw nit bu ñëwee di def loo xamante ni ku njëkk ka lam defoon ku mujj ki lim def moo ko ëpp doole moo ko gën a jaar ci yoon xam nga Sëriñ Tuubaa mi ngi koy wax ci Masalik mi ngi wax naan is rubbama uri fatan muaxara maa gaaba man qablahu wa asra maanaam nit mën naa ñëw mujj ñëw ba pare sunu borom wan ko loo xam ne wanu ko woon ka ko jiitu woon
mbir mën naa doon loo xamante day jafe ci moom lool waaye moom mi mujj ñëw sunu borom dimbali ko mu turwe lool is rubbama uri fatan mu axara ma gaaba man qablahu wa asra kon desul wax rek ne maanaam ñi jiite woon lañ def rek mooy li baax kenn mënatut a ñëw def lu ko gën loolu moom la waa ji jubloo weddi fii moo tax mu ne leen anasiitum yaa jahabizatan naqdi wa mawabizata alxalli wal aqdi maa abrazathu tawaariful qaraa'ihi wa barrasa fiihi aljazacu ala alqaarixi min alcibaaraati almuhazabati wal istiaaraati almustazabati wal rasaa'ili almuwassaxati wal asaajiici almustamlaxati mu ne wa hal lil qudamaa ndax ñeel na way jiitu ya ida an'ama nem janal na an nasara settantal ga man koo xam ne xadara teew na gayrul maani lu dul rek ay maana al matruqati al mawaaridi yu di ñu nëxal ak rootukaay al maqulati sawaaridi yu di ñu rat way dàngan rat mooy yeew dàngan mooy loo xam ne dafa teg njëxam rek dem baax yëri saarit maanaam gileem gu dàngan maanaam as sawaarit mooy dàngan mooy teg njëxam rek daal dem yoonam almaqulati moo di rab nag bu ñu ko waxee mooy yeew almasurati yadi yu ñu nettali anam jële ci ñoom li taqaadumil mawaalidi ngir jiitu juddu ya rek ne laa li taqaddumi saadiri déet muy ñeel jiitu aji rooti ba dëpp alal waaridi ci aji rooti ji lu am solo la wax nee na ñi fi jiite woon day bu fekkente ne ki teew fi bërëb bii wala ñi teew ci bërëb bii janal nañ seenu settantal danañ xam ne lañ fi waxoon mbaa ñu bindoon ko fi du dara lu may ay maanaa rek yoo xamante ni wax dëgg yàlla yu ndox la ba su fekkoon ne ab rootukaay la buñ daan roote mel na ne daal dañ koo nëxal ay nit a fa jaar nëxal ko ba kenn mënatu koo jariñoo wala boog ñu saw ca def te loo xam ne daal waruñ ko caa def su boobaa kon maanaa yi nga xamante ni moom la seen wax ëmboon wax dëgg yàlla buñ settantalee rek danañ xam ne noonu rek la demee bu fekkoon ne giléem la woon gu dàng ngi itam dafa mel ne jàpp nañ ko yeew ko muy seen wax ñooñu seen wax yooyu mooy wax yi ñi nga xamante ni ñoom ñoo fi jiitu woon kon yooyu nga xamante ni moom la ñuy nettali di ko jële ci ñoom waa ji wax ba léegi nekkul lenn lu may ne nit ki dafay faral di fonk cosaan maanaam li nga xam ne moom la ay maamam defoon da koy fonk tey tamit da koy màggal kon loolu mooy waral rek ñuy jël waxe ñi nga xamante ni ñoom ñoo fi jiitu woon di ko bindaat ak di ci jéem a jariñu waaye tekkiwul mukk ne ñi fi mujj ñëw mënuñoo def dañoo mënta def li nga xamante ni moom la ñuy fi njëkkoon defoon moo tax mu ne laa li taqaddumi saadiri alal waari kon doomu aadama mooy fonk ko cosaan ba tax mu koy toppatoo waaye tekkiwul ni ñi nga xam ñoom ñoo fi jiitu woon dañoo jiitu ku roote ba dëpp ci aji roote ji xam nga ki nga xam ne dafa roote ba dëpp moom kooku jiitu na jiitu goo xam ne moo gën a wóor ndax li tax mu wóor mooy moom am na ndox ba pare kay dem di roote nag mën naa dem fekk ndox ma jeex wala fekk ndox ma yàqu ba du ko mën a njariñoo kon kooku moom jiitu na jiitu gu leer waaye nag nee na jiitu aji roote ji ba dëpp jooju ñeel ka nga xam ne dafa day roote ji jiitu kooku demut ak bokkut ak jiitum ñee daal jiitu nañ defoon nañ fi lañ fi def ñu ngi koy fàttaliku waaye nag tekkiwul ne ñun dañoo mënatut a def la nga xamante ni moom maanaam ñoom moom lañ defoon kon daal waa ji li nga xamante ni xalaat bi nga xam ne moom lay dajji mooy jàpp ne yow mi nga xamante ne da ngaa mujj ñëw gi nga mujj ñëw day wane ne yow sam xel ci boppam mënatut a jot ña fi jiitu woon lool la bëgg dindi ci bopp yi
xamal ne leen ne leen li nga xam ne moom la ñu tudde balaaxa ak adab ñi fi jiitu def nañ li ñuy def waaye ñi nga xam ne ñoo topp seen ginnaaw itam yàlla mën na leen a may ñu def loo xamante ni moo joggati sax la nga xamante ni ña fi njëkkoon defoon nañ ko kon loolu mooy li nga xamante ni moom mooy darsa tey bi yàlla na yàlla may dégg ak topp in uridu illa al islaha ma stataxtu wa ma tawfiqi illa billah wassalaamu aleykum wa rahmatullahi wa barakaatu